Albora TV 21 ñi ngi leen di nuyu di leen jaajeufal tay nak ñu daal di taxaw ko xamni danan la artiste la international kenn du ko présenter ah mo ñu wone ci man ak borom xobal borom lengaler may le grand sénateur de Mortal Fall Sandaga ñun ñi ci Mortal la diko liggéeyal man ma ngi fofu tamit ha diko defal live ha diko defal ay publicité bon di wax doomu kadior kadior rek ñuy roy ci wa salam VIP té deug neexul gis nga nit ku nek da nga ñaan yalla avancer ñaan yalla innovation parce que lolu dafa am solo ñun ties lañu am moy suñu rew moy suñu dëkk ba paré on est fier d'être des tiesois waaw vraiment ñu contane ci soxna khadi waaw mi nga waaw ñaanal xal ci jëkërëm ak aaw buru kërëm ba paré luma gëna neex ci ñom dañu déggo moy lu jafé ci jamono ji ñu toll ni yaa ngi leen gis ñu melni mu rox saw sax wax na leen ko avant ñi commencer té lolu rek ni jigéen ñi nañu xol ci ñom jigéen ñi nañu xol ci ñom di ray ci ñom lolu dafa am solo di wax wa salam VIP vraiment contane nañu immigration bi rafet na machallah fi ngeen ko tuji mu accessible fo jugé ci Thiès fo jugé ci Sénégal da ngay mëna ñëw xol wa salam VIP ñi ngi fi ci rond-point marché sam fo jugé rek da ngay ñëw jot len tissu yu bax yaangi fi tissu yu original yaangi fi lepp lo soxla ci tissu mi ngi fi té yow xam nga mag ji kuko xam ko ci sancé kuko xam ko ci bëgg bopam salam VIP yow néna la lo xewlé bo xélon ba duba so mo woy da may bay lepp ñëw loy wax wa Thiès ci boutique bi may len wo yeen ñëpp wa boutique baangi ni ku doon wërsé salam VIP Dakar ñu yombalal len ko indi len ko Thiès indi len ko ci marché bi ci rond point samedi ci marché central donc si yeen rek la dess légui ñu ko def yépp def nañ ko lé yeen dong nak la dess ñew leen ñu jaay leen ku bëgg tissu yu rafet ben tissu yépp nak yépp muy tax nga am ñëdde wala ñukoy tak mu bëgg sollu rar dé VIP wala nga tak tas nang yi ci kaw fekk fa suñu til cristal suñu SKG yu am classe yo xam nga sol do ko rolé ken sen boutique la amoul ak ñepp ñew le merci beaucoup machallah mëna accueillir ay clientèlem mëna accueillir ay nit bax yaatu machallah da ngay ñew jël sa xaar mu lay proposer jëndal li mo gëna rafet mo tek ci tambi doon keneen la duko def xaalisam lay topoto ak jënd nga dem yoonam bo ñewé di jënd naan la bi mo gëna qualité bi mo nekk bi mo bax bi jëlal bi mo xé wala ngay bëgg jël mu la jëlal lu yaa ci jëlal lu yaa ci lay comprendre nga bax dal tay mo tax ñu joggé Dakar ñew ba Thiès fi fekk ko fi ko déggé nga wa xadi waccel na wa Thiès ciono jël auto dem ba Dakar di jënd tissu di ñëwa limu yene wa Dakar dal lam la indil Thiès fi machallah li ñuy wax sax une grande tom ya une grande dame kon grande dame bu baax mi ngi ci ginnaw dal di machallah yalla nako yalla la fatiat ak aawu bi ñom ñep yalla na leen yalla defal jamm contane nañ ci mom bu baax ñun wa Dakar xadi dal neena ko VIP mom dina nek salam VIP yu bare day gëna inaugurer sobe yalla ci carte ñu yalla bari kan moy sam bari on nak modlo la bëgg man wax deug yalla modlo la bëgg dal ko koy sama mbeur te pikine la deuk de lu ci garaw pikine la deuk de way modlo la bëgg bi mu doon beure ak masken ma deuk pikine muy beure ak masken wa pikine ni ma wo di ma saga rek ñu muy menacer may duggal modlo ñu muy menacer wallay ma togn bëgg mom xam nga xol do om bañ koy bëss xol be ma togn rek ndax bëgg du taago modou dal dama ko bëgg te yalla tax man non lay bëgge nak non la bëgge xadimi suma la bëgge dama lay bëgg te yalla rek tax dama lay japp man non lay bëgge dama lay bëgg te yalla di ma ko mënu la ñoo tok suñu jëkëri liggéey way xadi mo ñu jaral ñu def déplacement gratuitement joggé Dakar ñu bu fi ci immigration bi dal tam yaak ci dara néna la titi bu dal meilleur lo xum nga sol ko ñepp bëggé ñëwal salam VIP ay ci sona ci noore bi ngeen jaay bi ngeen jaay tissu mu ci ayib mais man limay laaj lan mo len indi Thiès man lola la ni Thiès li moy wa Thiès dañu tak bandeau rouge ñew ba Dakar di ñaxtu parce que gisunu tissu qualité wala tissu bu baax fi mo tax ñew ba sé salam VIP ñew ba Thiès sam fi na dem bëgg fe deb ba mok Thiès dañ ko wara kep duñ ko téré dañ koy kep ko dañ doon joy ci ñak tissu yu bax ngeen ñew fombal len seen rong bax do rouge la ñak ñew bu suñu
accessible. Tay bu gaay bëggé ñëw jënd ci tissu yu baax lan ngeen leen di wax xam nga des fois day am ñoo dañuy bëgg xew mais dañuy bëgg sol tissu yu rar gis nga sol juroom yéré def leen yéré bu gis moo dégg na dëgg té c'est ce qui est bi gaay ñu tom gaay ñu luy fri gaay ñu luy yëpp do dox say permis sorté fi rek nga ko mëna amé ties benn dëkk ñaari gar bu la nexé nga dem kër massar bu la nexé nga dem assalam ñoo ngi fep ken musa jaay garantie ko dañuy dem Tamba Kaolack Kolda Mauritanie wa Italie sax nañu xaar partout dans le monde ngeen bëgg def pour lañu bëgg yegg inshallah tour na ngeen bëgg def tour na dañu bëgg def Bandeau Rouge dafa national wala international international nañu xaar national international ties bu gaay bu gey ñew fi gis image rek naan waaw boutique bi fu nekk boutique bi xawma ties nak ci marché central bi la nekk da yombuna neex na xam yeexati ñak la romba boko romé do ko defati